ma ne tey li ma jaaxal mooy tey kuy gi bi ma ñëwee. waaw bu ma Balla Gaye gisee yow da nga xam ni kii y a beaucoup de am na lu duggaat ci xol bi. y a beaucoup de émotion ci xol contentement y a beaucoup de contentement émotion mooy koo xam ni mais contentement. bi ma ñëwee bi muy bàq maa ngi naan fils dama tawat mënu ma hey guy gi di guy Sa Thiès wokk ma ne ma ñëwal ci biir ma ne ko saa sama tànk day métti damaa feebar mënu ma ñëwal ci biir. ma ñëw ci ginnaaw Balla Gaye mënu ma lan ngay fecc bi muy bàq seetlu ko image du ma fenn. maa ngi taxaw mais déglu ma ko dama ko bàyyi ci biir parce que xam na ni man dafa am lu ma koy def dafa am lu ma koy dolli. ñu gis nga jël micro bi foofu ma koy dolli tey di ko gën a ñaax. barki sëy naa ma sëriñ mi du ma bàyyi ma fenn. kii préparation tey physique la. sëriñ préparation physique. M7 lépp. ndekete bi ma demee équipe nationale fi na doon formé fa laa nekkoon moom fa la nekkoon mais tey bi ma toogee ak moom une heure temps ñu waxtaan xam-xam la ma génneel ba ci Balla Gaye nii bi li mu war a def ak lépp. tey état de forme Balla Gaye bi nga gis tey yow en tant que lutteur est-ce que yow doy na la ci bu mu jàkkaarloo booy. saxul bi daal seen doy xam nga li ma gis xam nga li ma gis ma waral wax ji bu ma ko gisuloon ñibbi laa bu yàgg. saa waay damaa ñëw mu daw dóor ma épaule ma dóor ko épaule may xool ba xam épaule la ma jëloon fekk laa jee fekk xool bi seet na bi bëgguma ko woon ma laal suuf gi tuuti mu ni kekk macha allah tous de bois mel ni xeer ma yéegaat ci loos bi laal ko di tax ko demal. li ma jaaxal yàlla dafa la jàpp li ma jaaxal mooy Boy Niang ba tey li mu doon wax lay wax mooy damaa xam waa Guédiawaye dama leen miin damaa. en tout cas maa ngi gàttal. waaw maa ngi nuyu yaay Boy Niang. waaw di nuyu yàlla ba yaay Balla Gaye bépp yaay war naa xool ci ñaari yaay yooyu mère Anna Boy Niang musul bëri nit mère bi sama doom rek lay wax. di ñaanal yaay di doomam ndam. yaay Balla Gaye kan moo mës a gis benn mbër bu mu ni wax bu ñaaw ñaari mère te Balla Gaye dama koy bëgg a ragal quoi. Balla Gaye bu bàyyee lamb sëriñ lay doon Balla Gaye bi may ñëw dama ne woon ñaari mère yi laay félicité man far yàlla yu mu félicité yaay Boy Niang kii man Balla Gaye il est très dangereux dama ko ragal de xaw ma lu mu demee dama ko ragal barke alxuraan te yàgg na ko sama combat may bëri ji mënu ma ngay daan tey mu ñëwaat li ma bëgg a wax mu wax ko Balla Gaye et faire attention. gis nga état Boy Niang démb noo ngi jàngati état Boy Niang. non loolu moom xooluma ko. loolu moom xooluma ko. loolu moom xam nga lu ma xool. Balla Gaye bi muy ñëw tey ma xool lan la war a def waa Guédiawaye moo tax bi may jël micro bi musuma jël micro Fadal déggoo ma de dama kontaan su ma ñëwoon tey muy leem-leemi ñibbi naa. sa digganteeg sa gars yi waa Amérique. non booy yi ndee na ñëwal nii. waa New York waa Times Square. booy yi ñoo nekk waa Nafaralaan génneel ma leen nag samay xarit lañ. ana dollar yi. doo defal ndànk dinaa la booleeg ñoom booy yi. dollar no xaaral bu ma la booleeg ñoom ci social bi daa lay booleeg ñoom mais après hors antenne liñ lay kii booy yi ay def ko social. yeneen si Dakar def social. no xaaral kon bu la ko jàpp ba dégg nga déglu ma présenté la bu gën a gaaw booy yi ngay gis nii y a beaucoup de kilifa. y a beaucoup de kilifa booy yii yëpp. kilifa mënu ko wax ci gis nga boo dee defati social. waaw jëlal sa numéro naa jël sa numéro nga jox leen boo def sa social bu loo kenn wool ñetti ñi ñu gérer kaar yi barke Seydina Mouhamed téere laa lay wax laaj leen ndax États-Unis dinaa ci woo kenn ne ko suukar laa bëgg wax mais booy yi yow grand yow lan moo tax yow grand doo woote di wax yow grand lu tax billaahi kii damay wax ne ma ñu lekk ma jàdd daw ko kii day mer barke Seydina Mouhamed billaahi wallaahi taala mais booy yi yéen la fekk États-Unis ngeen sol koy hamburger ba mel ni ko mais xam nga man su may wax di ñàkk li may wax dama dugg booy yi am joma ngi nii di liggéey gëm seen bopp nag bëgg ma te tey signature bi ma ñëwee faral li ma gën neex signature bi faral ñaata yoon nga ma woo sama diggante ak Bou Siteu naan ma sarak non ñaata yoon wa Bou Siteu xelul maa xelu déglu ma ñaata yoon nga ko woo tey bi ma ñëw moto la yor naru woon a ñëw dafa simmeeku na man dama lay jiital sama rakk njamba xuur ku ne xam na non xaw ma ko xaw ma njambaar laa ko yére bi ma njëkk a sol gani laa maag El Hadj Diouf ñu évité fee Diamond maag Eldon gani nu mu tudd moom njamba xuur moom xam na dé ba xam nga sama no xaaral kii barki alxuraan moom ma ko grand la kii lenn rek laa koy adduna may déglu kii dafa am yëg-yëg ci doomu aadama loo xewle ci adduna mi safaan ak lenn mooy njëkk a ñëw man ma personne suba barki Alaaji Fallu Mbàkke kii jour bu ma njëkk a am problème ñu tëj ma moo njëkk foofu boobu laa ko jàppee ba tey amati problème non yàlla ko yàlla na ko non yàlla Bou Siteu tey nga bàq tey may xam tey def nga xam tey ji daanaka ñu bëri dëgg la waaw sama yaram moo tàng rek moo tax xam nga sama reliquat laa jël xëpp leen ko moom maa jeexul lépp jeex na tax tey sama doomu ndey gisoon ko dogootee ni no bu joxee 5000 ko def ak 1 million